asalauma am na lu fi xew man dinaa ko wax ndax Tabaski ren bi daa nara neex bay baaboog ñaari jabaram awoog ñaareel ndeyay awo mamey ñaareel wuy so feri doom ja Mamor Fatoy jabaram xoolal moom da koo ragal Ali jaajate ñee kër gi moo taxit xoolal kenn ñi meewu ko yow Moustapha yaay géwël kër gi defal lu la neex Tabaski ren gi daa nara neex SSTV fa lay xewe Nah, sini dali wala. Wow, sini macam apa ni? Tahu ni. Tahu? Fan. Tahu ni. Saya nak ayam apa tren? Kalau ada kami kan ya. Dama ban kat ni betum xam nga rek dañ ma gadé lu kër. Ci kan mo la fi bet fi ma ñew do nga fi nek ak yalla. Wa ma sa takkal ma li ma gis. Takkal fi. No Ay moy taw ni? ay bulu ba bena wala. Ay yow am lu doon. Yow takkal ne ka daan ni ak fa ci. Am takar dal yi am na. Ni dama am. Wa yow sey bi na mo ko dindi. Fii mu ko def baax na wala moo dul ko wax. Fii baax na. Lo gay gën a mën a bës rek nga bës. Waaw yii. Doo ko def yow mii. Am sàggara ñu dugg sama biir bi lii di ma mat. Ba boo paree di nga mën a garder. Da ngaa yorum sàggara wala. Yow ma dara samay loxo laa yor. TikTok am na gan. La ilaha illallah. Cuk. Tiga aja lah. Bukan ayo baru tete ko. Bye. Tedel. Mana kita tedel. Ko mata kala yow. Ko ma bet. Dama wul no. Nopi. Ko nu le. Mana nga nopi. Yow yaa ma rusloo bee. Ay dede. Yaa bon yaa yees. Man ak yow ñaata fukki at ak juróom ñu nekk di sëy. Lii mosuma ko am ci yow de. Amoo la ma jëndalul ay gardien xaraama ci njaay yi. Yow mi yaay dimbali ma yow yaa war a wax nga
amoo dara la kon da koy lijjanti nii. ba mu baax. nekk ci. ba mu neex. Sénégal lépp ci jot. ñàkk fay la bëgg a dee. sa cikaay bi. joxoo ma ko dama koy ku ma ko mën a lijjanti ma am ko ndax jigéen ñi damay def sama bopp comme ñëpp. kenn nekk fi kan moo war a xam sama mbir waaw mais kan moo xam sama mbir maa xam lu ndayam wala. xam mbir baa ngi wala yaa ngi fële. yëgal yaa ngi fi. man foogoon naa ne njëriñ la kër gi jeex. loolu di fay la nga def. amuloo wóor. nga dem ba kilifa nga woon ñëw. gaaw. si guddi ma ne nga gaaw laa wax sa plaat yu ndaw yi. ak ci jom. ndeke bi sax daa wóor. asalaamaaleykum am na lu fi xew man dinaa ko wax ndax Tabaski ren bi daa nara neex fay ba boog ñaari jabaram awoog ñaareel ndeyey awo mamey ñaareel wuy ko feri doom ja Mamor Fatoy jabaram xoolal moom da koo ragal Ali jaajata ñee kër gi ci journée bi moom kenn mu ko yàqal kenn daal toog affaire bu tuuti comme sama xar bi tey la war a ñëw boobu maa teg seen si koñ bii moo teg dama ko xalaat sax ñàkk nañ fay trop ay waay tey sama xar bi ñëwee fii tey maa moo day jaay siis rek nga xam ne du tabaski de man mii maa nar a tabaski rek ba yow mi tabaski ay waay ndoo tabaski bu neex maa ngi xaar ba kenn laal xuuru xar yi rek ma toj ay xuuram sama es bii fii laa koy teg salaamaaleykum. maaleykum salaam boy waaw waaw. noo def boy na nga def waay maa ngi nii rek. bàyyi ma teel ko bàyyi ma teel ko waaye ñu ma nekk nii xar baa nekk nii de. ci. mooy li ñu la waxoon. waaw waaw xar baa nekk nii de. waaw ak lu baax na lu tabaski de. tarkaal la kay yéen kay kon nopp bi yéen a da ngeen nuróo sax. boo yaa ngi génn gàmm de sa nopp bàyyi ngay gàmm du nopp xaar xam nga ngeen nuróo. ah déedéet yow yaa woo de ah booy waaw. li ngeen moo xoon yëpp def ngeen ko de waaw kon gis nga de. waaw jërë ngeen jëf waay al leen yàlla fay waa fay yiw de waaw li ñu la waxoon si sa xaasu kii ne transport bi nag. xam nga ñun ay ndaw lañu. waaw te ñu dañ ñoo yónni. xam nga ñun chaque année day am ay koñ bi ñuy dugg. waaw di leen jox affaire xar bi. waaw loolu de lu baax la ren nag lu baax la yow xam nga waxoon naa la ko ay benn jour waxoon naa la ko. waaw ne la waaw ba mu fi ñëw waxoon naa ne la nit dañuy dugg si benn kër di xool ñun ñoo xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw. ba pare ñun ay tubaab la ñuy liggéeyal te ñoom ay tubaab dañuy bind. léegi nag man damay laaj ana dimeeru kii ne transport bi. wax nga dëgg mooy bi nga fi ñëwee keroog li ma doon expliqué. waaw waaw xaaral léegi teel ma nii ma ñëw dama ko dénkoon sama soxna su taw teel ma ko ñëw. mami. mami. bébé. kaay fii kaay yàlla ñëw na kaay. am na xaalis ma la dénkoon. mooy ñaari junni ma dénkoon. ah bébé xam nga kër gi dama fay nekk samay nawle. waaw moo tax ma dégg loo ko yow tamit waaye sa yi ngay def. te keroog mooy géwél boobu noonu sa géwél bi rek. yow xaraamata njaay bi nekk ci kër gi fii. waaw keroog bi mu fi ñëwee di ma woy noonu xam nga man damaa bëri tiital ma daal di jël ñaari sa bëri junni tiital rek gi moom moo tax ma gis la bëgg la loolu moom kenn warante woo. ci laa jëlee ñaari junni rek. daal di ko koy baatare. xanaa loolu sama xel nga xale. yan ñaari junni nga baatare. ñaari junni yi nga ma dénkoon
moom laa ko baatare. mami dinaa la suut excédé xam nga lu. instant yow ma dara de. waaw papa. may woon suuf tamit lu leen ko may woon. ndax yéen a waxoon waaw xam nga rek maa ngi moom laa ñu jëndee. béy. ana béy bu gàtt bi. ay béy kaay. yow tamit kaay bii kaay. yow sama caay yaa gën a gàtt lool sama caay jël ko. mais wuy ma. maa su ko ñaari junni. waaw dégg nga sama dégg sequma yow ñaari junni fii laa jox sama ñaari junni fayoo ma mu ma sequma yow nag ay bor dara xam na ma sànq ba ma ne toog na ma bàyyi dégg nga da nga xalaat ne ko bàyyi kii ko dara xam rek nga topp ko. xam yow. fay na may bëgg a dee. ama ko jox sama xaalis pour géwél yu xaraam yi. waaw du ko sa géwél la mu ñëwee di ma woy nag moom ko woy ma baatare ko ñaari junni. waaye léegi ngeen ma ko defal. ma loxal benn affaire bu baax. ah man maa ngi yónnee. da ngay dem yóbbu xar. bu koy yóbbu kay. ba ma dem rek. ba ma dem rek. waaw xóori. ba ma dem rek. man di daal asalaamaaleykum am na lu fi xew man dinaa ko wax ndax Tabaski ren bii daa nar a neex waaye baaboog ñaari jabaram awoog ñaareel ndeyey awo mamey ñaareel wuy sa feri doom ja Mamor Fatoy jabaram xoolal moom da koo ragal Ali jaaja dañee kër gi moo taxit xoolal kenn ñi meewu ko yow Moustapha yaay géwël kër gi defal lu la neex Tabaski ren gi daa nar a neex SSP TV fa lay xewe